Bismillah mbokk yi dal leen ak jàmm ñu indi leen li gën a fës ci ëttu yëglekaay yi doore ko presse Afrique ci tribunal de Dakar benn femme boo xam ne dañ ko teg loxo tëj ko ñetti weeru kaso nag li ko waral moom mooy nga xam ni mooy femme boobee dafa daan récupérer li nga xam ne moom mooy ay bouillon foofu ca mbëbës nag di ko jaayaat foofee ca Malika la dëkk moom femme boobee ginnaaw bi nga xamee ni bett nañ ko muy récupérer li nga xam ne muy bouillon yooyee ci lañ ko teg loxo mu toll ci le 1er août bi nga xam ne moom la ñu weesu ñu fekk ko nag ak ay paquet ak ay bouillon yoo xam ni yenn yi def na ko ci paquet yi ci des nag moom da ko dëbb ba mu mokk fas yéene koo jaay ñu teg ko nag ci kanamu tribunal bi moom li mu xamale mooy ñàkk moyen dong moo ko ci dugal waaye nag li mu xamul nag moom mooy lii yi nga xam ne moom la doon jaay baaxul dara ci consommation mbiri Kocc la ñuy fekk ci seen xam ni ñaari société moom ñu ngi leen ci soupçonné nag li ñu leen di toppee moom mooy wàllum blanchir ay fonds ci li nga xam ne moom moo jóge ci sextorsion bi li nga xam ne nag moom mooy enquête bi visé El Hadj Babacar Dioum ñu gën ko xam ci Kocc di pseudonyme bu célèbre El Hadj Babacar Dioum ñu gën ko xam ci Kocc suñu sukkandikoo ci information yi tukkee ci Libération juge d'instruction bi dafa soupçonné ay structures yoo xam ni dañ doon ay société écran ngir blanchir li nga xam ne moom mooy ay fonds yu issus ci réseau de sextorsion bu attention mu jàkkaarloo nag ak ay accusations yu diis gann ci kawam lu toll ni association de malfaiteurs diffusion d'images pédopornographiques atteinte à la privée chantage extorsion de fonds blanchiment d'argent ak yeneen yoo xam dañ ko koy toppee mu jëm ci faux document administratif oto yu bëri yoo xam teg nañ leen loxo lu ci mel ni benn Mitsubishi Outlander Jeep Wrangler ak ñaari BMW X5 Babacar Dioum nag teg nañ ko loxo. yëral Sene News ci xëtamu njëkk affrontement ça chauffe entre Hizbut et des membres de Ahlu Sunna nag ci xibaar yu ruusee ci l'Observateur fee nag ci tribunal bu grande instance bu Pikine Guédiawaye li nga xam ne am na fa moom mooy théâtre de vif affrontement ñel nag li nga xam ne moom mooy délibéré wu procès en flagrant délit bu étudiante bi di Ndeye Ndaxate Dione te am na fa ci diggante ñi nga xam ni ñoom seeni tarixa dafa wute. Sene News ba léegi ak accident bu metti bi nga xam ne am na foofu ca VDN bi ginnaaw bi nga xamee ni wane nañu ay image yu doy waar nag jëmale ci loolee ci voie de dégagement bi la amee foofa ca Dakar ginnaaw bi nga xamee ni dafa taw ba sewet loolee sax tax ñu bëri di laaj ci wàllum sécurité bi ci tali bi accident boobee nag mi ngi ñeel nag benn tata ak benn auto particulier ci biir Sene News ñu ciy fekk nag beneen accident bu metti am nag ci booru Diouroup ci samedi gi ginnaaw bi nga xamee ni am na ñeenti nit ñoo xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan loolee nag mi nga am ci autoroute nationale bi autoroute Diouroup nag 19 blessés lañ ci nemmeeku ak ñeenti nit ñoo xam ne daal ñàkk nañ ci seen bakkan bu ñu sukkandikoo ci premier élément yi di accident bu tragique bu am nag ci RN1 bi def ñeenti nit ñu ñàkk seen bakkan ak fukki nit ak juróom-ñeent yoo xam ne dañ cee blessé ci ay blessé yu metti ay kàddu yu Maître Ousmane Diagne la ñuy fekk ci IGFM mu yëkkati ay kàddu nag ginnaaw bi nga xamee ni amal nañu benn assemblée générale bu union des magistrats du Sénégal foofu ca Ndakaaru moom ki nga xam ne nag moom mooy Maître Ousmane Diagne li mu yëkkati mooy kàddu yi nga xam dañ koy yëkkati mu jëm nag doon ay critique jëm ci justice dafa ëpp mu gëm ni nag kàddu yooyu nag sont excessives mais non objectives noonu la ko déclaré naka samedi gi. ñu wéyale mbokk yi ak li nga xam ne mooy Seneweb ak li nga xam ne moom mooy màggal Touba gi ñu jëm muy màggal Touba 2025 Dakar dem dikk moom assuré li nga xam ne moom mooy transport ay millions ci ay pèlerins yi jëm foofee ca Touba Mbacké loolee nag am ci direction wu Assane Beng société publique bi nag li ñu bëgg moom mooy fexe ba am lu toll ci 400 ak juróom-ñetti fukk yoo xam ne dinañu doon ay départ provisoire wu autobus ci ñetti fan déploiement boobu nag mi ngi am nag ci wàllu ñeenti sites yu principaux yu Ngalandou Diouf arène nationale Colobane ak Yoff loolee nag mi ngi tàmbali ci dimanche fukki fan 150 bus dinañ leen mobiliser waaye nag ay départ yu 7 heures du matin ba 15 heures sauf fële ca Ngalandou Diouf nga xam ne nag service yi dinañu reprendre fin à 13 heures mu doon nag pour des raisons yi nga xam dafa am ci foofu ca stade ba waaye nag léegi nga xam ne ci altine ji nga xam ne day tombeek le 11 août 170 bus dina assurer li nga xam ne mooy transport bi ci 6 heures du matin ba 14 heures ak 160 bus yoo xam ne ci mardi ci même horaire bi loolu lépp nag toll ci 270 conducteurs yoo xam ne ngir ñu def rotation bi maximum 35 passagers par bus
opération zéro impunité wala easy loolee la Presse Afrique annoncé def ko premier titre muy initiative zéro impunité ginnaaw bi nga xamee ni ñoom annoncé nañu li nga xam ne moom mooy réponse officielle ministre de la justice ci lettre boobu nga xam ne nag jumale woon nañ ko ci président de la république monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye concernant nag crime yi nga xam ne amoon na ci manifestation politique yi entre 2021 ba 2024 suñ sukkandikoo ci communiqué bi na correspondance boo xam ne daté na le 1er août 2025 le ministre de la justice Ousmane Diagne moom xamle na ni requête boobu nag transmettre nañ ko ki nga xam ne mooy directeur de cabinet bu Cheikh Anta. ñu wéyale ba léegi ak li gën a fës ci ëttu yëglekaay yi Sud Quotidien à la une le parquet sans issue mu def nag sans SANG di def ko mu xonk coy ni l'enquête confiée à la section de recherche Ousmane Diagne confirme que des poursuites seront intentées ak li nga xam ne moom mooy kàddu Pape Abdoulaye Touré mi nga xam ni dafa saisir ki nga Wade di ancien parlementaire lim fësal nag ci Walf Quotidien mooy il ne sert à rien d'exiger une déclaration de patrimoine à l'entrée de la fonction et ne pas l'exiger à la sortie mu ni jarul nag ñuy luñatu nit ki buy dugg te buy génn duñ ko def mu ni amul benn njëriñ. Omar Youm si son enterrement loolee la Direct News def à la une. ci màggal Touba bi la jihad soufi de Bamba daal di nag indi ay jaar-jaar ci ki nga xam ne moom mooy le fondateur du mouridisme. Les Échos, 3 candidats pour un fauteuil convoité. Cheikh Ba pondéré très sérieux considéré comme favori lool de la ñu def ci seen xët wu njëkk. ci suuf nag ñu mën cee lire les assurances fermes de maître Ousmane Diagne di ay kàddu yoo xam ne yëkkati na ko di tontu ñi nga xam ne nag dañuy xarab liy jëm ci wàllu justice. Las l'éducation est l'arme la plus puissante pour changer le monde loolee di ay kàddu Nelson Mandela waaye dikkaat fii ci inu Las tukkee nag ci ki nga xam ne moom mooy le général Mbaye Ciss nekk Semga. Guy Marius Sagna ñu gis nataalam ci wet gi muy jot nag li nga xam ne moom mooy une volée de bois vert. Source A à la une la DER/SJ sort l'artillerie lourde. ci biir l'info une violente tempête arrache la toiture plusieurs blessés loolee am ca Mbàkke ginnaaw bi nga xamee ni stade ba moom li nga xam ne moom mooy toiture stade ba dafa daanu ba am ñu bëri ñoo xam ni dañ cee blessé waaye nag kenn ñàkku ci bakkanam muy sukkandikoo ci xibaar yi di gis ci wet gan ak sa càmmoñ un début de week-end pluvieux sur tout le territoire loolee la ñu titré Tribune ñëw nag ci ki nga xam ne mooy xale bu jigéen bi am 19 ans te jam ki nga xam ni moom mooy faram ba mu ñàkk bakkanam fii ci diwaanu Thiès ci quartier Thiali mu doon doy waar muy nag à mort son petit ami loolee la ñu titré ci biir Le Soleil. Turc Eximbank prête loolee la ñu def muy nag 3e jour de sa visite loo boo xam ni réewum Sénégal fas yéene nañ ko am ak réewum Turquie. Le point ñoo ko décisif entre syndicat et état ñu ni ab déggoo am na ci diggante syndicat yi ak état bi. Serigne Mountakha Mbacké reçoit les documents officiels loolee la ñu def ci suufu page bi. Libération ñëw nag ci doyen des juges sur la piste de Mba Authority ak May Burger Sall di ay yeneen mbir yoo xam ni feeñ na ci mbir yi Kocc Barma. réew mi succession qualifiée chez les Mourides muy jaar-jaar ak yi nga xam ne mooy succession xalif yi jàll foofa ca Touba anti tout eau de l'eau ñuy wane li nga xam ne nag mooy ci Tribune ndox mi nga xam ne wër na biir Touba ba def fa ay dégâts. Croquerie révélation sur la mafia internationale qui vide vos comptes bancaires ñu ñëw nag ci révélation bu rëy suñu sukkandikoo ci l'Observateur benn mbir la mbirum escroquerie bu sophistiqué di mobiliser nag actuellement ay enquêtes yu mag foofu ca Géejawaay ngir nag ñu leeral lu jëm ci wàllu mafia internationale yi nga xam ne dañuy exploiter ay failles yu service mobile ngir mën a détourner ay fonds bancaires fa benn réseau informaticien sénégalais ak ay marocains yoo xam ne ci lu ñuy opérer mooy ci ay fausse identité di utiliser nag ay méthodes particulières yu élaborées ngir tromper vigilance yi nga xam ni mooy opérateur télécom yi. mbokk yi xibaaru bitim réew yi ñaari ponk lañ koy tàmbalee fële ca Tchad ginnaaw bi nga xamee ni kii di ancien premier ministre nekkoon nag président transformateur yi di Succès Masra ñaar fukki atu kaso lañ ko tëj ba alamaan ko $1 milliard yoo xam ne daf ko war a verser état tchadien bi ci dommages ak intérêts koy toppee nag mooy dafa diffuser li nga xam ne moom mooy ay messages racistes ak xénophobes bokk na nag ci liñ koy toppee association ay conflits intercommunautaires foofu ca Mandak moom nag ñu koy tuumaal yeneen xeetu
rencontre Poutine ak Trump lu jëm ci wàllu Ukraine Russie mi ngi préparé wu Zelensky mi ngi mettre en garde mi mujjee am mooy foofa ci Alaska ci diggante Donald Trump ak Vladimir Poutine ginnaaw bi nga xamee ni war nañoo daje le 15 août président ukrainien bi di Volodymyr Zelensky moom it réagir na avec fermeté ci samedi gi jëm nag ci annonce ci sommet boobu kookee nga xam ni mooy Donald Trump moom li muy xam mooy négociation yi ngir jàmm am entre Ukraine ak Russie dafa impliqué nécessairement ay échange de territoire waaye nag Kiev Volodymyr Zelensky moom li mu xamle mooy Ukraine parewul benn yoon ngir joxe benn pepp ci suufam. moo ruus ci xibaaru bitim réew dañuy jàll ci xibaar tàggat yaram. Ukraine parewul benn yoon ngir joxe benn pepp ci suufam. jëm ci wàllu tàggat yaram ci biir wi sport ñu mën a gis dellu si ki nga xam ne mooy footballkat bii di Mbaye Diagne ci li nga xam ne moom mooy club turc yi ci été bi attaquant sénégalais bi nekk nag ci viseur club seconde division bi di Ahmed Sport tënku ko moom Mbaye Diagne moom am na droit dem nag ba nga xam ni club saoudien yi ñu ngi koy yuutu ak ñi nga xam ne ñooy waa turc waaye nag ki ko mujjee am nag moom mooy Ahmed Sport ginnaaw bi nga xamee ni ñi ngi wër nag benn avant centre boo xam dina mën a yor équipe boobee loolee nag nekk ci ay négociation ngir formation bu deuxième division turque waaye nag li wër te wóor mooy ancien Galatasaray boobee nag ñu ngi koy tàllal loxo. mercato West Ham la ñuy fekk ci sport ba léegi ak accord bi nga xam ne am nag ak Idrissa Gana Gueye mu doon nag loo xam ne mi ngi ci yoon. West Ham United mu ngi waajal renforcer li nga xam ne moom mooy secteur offensif bi ci arrivée imminente bu attaquant FC Metz bii di Idrissa Gueye bu ñu sukkandikoo nag ci source yu jege ni club londonien bi moom gis na d'accord na ak ki nga xam ne moom mooy principe joueur bi nga xam ne li muy bëgg moom mooy wàllum condition personnelle ci wàllum contrat am ci wàllu contrat boobee sax li nga xam ne jot nañ ko enregistré suñu sukkandikoo ci ki nga xam ne moom mooy départ emblématique attaquant Mikhail Antonio West Ham jeté na lépp luy dévolu ci Idrissa Gana Gueye ginnaaw ay négociation ak West Ham ak FC Metz ci la ñuy xamee nag la di mercato ci wàllu chiffre ci dossier Malick jóge nag ci AC Milan port ba léegi ñu wéyale avancé ci dossier Mbaye Thiaw ginnaaw bi nga xamee ni yegsi na ci Newcastle léegi nag xam nañ ci lu bëri ci wàllum détail ci wàllu opération boobu noonu notamment li jëm ci wàllu salaire bi ak wàllu contrat bi ci durée moom nga xam ne moom mooy jour ginnaaw benn offre bi nga xam ne rejeté dañ ko par AC Milan Newcastle moom beesewul benn yoon les bras ngir jox ki nga xam ne moom mooy Malick Thiaw benn chance bu rëy loolee nga xam ne presse italienne bi relayé nañ ko moom mooy njort nañ ne 35 ba 40 000 euros ki nga xam ne moom mooy dina jóge ci Rossoneri ñu jàngat ci ni défenseur germano-sénégalais bi kat am na ab accord ak li nga xam ne moom mooy club anglais bi ci salaire annuel u 4 millions d'euros par at Malick Thiaw nag dafa war a signé benn bail boo xam ne ci juróomi at lay toll ak ki nga xam ne moom mooy Newcastle léegi nag contrat bi day dem ba 2030 jour bi nag yëgal na clip italien bi ni leen moom nag pare na pour topp ki nga xam ne mooy Newcastle ñu wéyale ba léegi ci mercato ak Khadim Diokhère ginnaaw bi nga xamee ni dafay topp ñi nga xam ne mooy Duhok SC di équipe première division irakienne di yëgle ni défenseur central sénégalais bi di Khadim Diokhère dina topp nag ñi nga xam ni moom mooy championnat irakien yi ci àjjuma ji lañ ko xamale ancien wu Alanya Sport bi dafa signé nag ak benn club bu nekk loolee di beneen chute boo xam ne kii di Khadim Diokhère di défenseur central sénégalais bu am ñaar fukki at ak juróom-ñeent moom topp na li nga xam ne moom mooy championnat iranien yi. Quotidien ci wàllu sport ba léegi entretien la ñu def muy premier pas en équipe nationale la concurrence son diplôme d'entraîneur les confidences de Boukary Dramé di ab entretien bi nga xam ne am nañ ko ak ancien international sénégalais bi am 12 sélections entre 2005 ak 2014 di Boukary Dramé ginnaaw bi nga xamee ni mi ngi avancé lool ci wàllu carrière am ñeent fukki at rek la am nekk nag ex latéral gauche ñu formé ko foofu ci Paris Saint-Germain moom jot na am nag li nga xam ne moom mooy licence entraîneur UEFA ci catégorie A nag nekk nag membre staff technique di FC 93 national 2 la muy ex joueur Sochaux waaye jaar nag Atalanta Bergame wala boog Chievo Vérone moom nag accordé na benn interview ak France Afrique ci quotidien ba léegi milieu terrain sénégalais bi dafay des fële ca Berkane muy Mamadou Lamine Camara dañuy prolonger contrat am ba 2027
ki nga xam ne nag moom mooy RC Berkane moom téye na nag officiellement contrat ki nga xam ne mooy milieu de terrain international sénégalais bii di Mamadou Lamine Camara ginnaaw bi nga xamee ne am na benn saison supplémentaire buñ ci nar bu ñu sukkandikoo ci Africa Foot nag jour 22 ans bi nag lëkkaloo na ak club bi li nga xam ne moom mooy toll ci diire lëkkaloom kat dañ koy yokk comme niñ ko yaakaaree woon ci 2027 ginnaaw bi nga xamee ne nag nattoon nañ ko ci ki nga xam ne nag moom mooy Modou Lo bu Rock Énergie ñu ni nag mi ngi nekk ci diggante benn position bu enviable mais complexe 3 prétendants Sa Thiès Tapha Tine ak Siteu ku ci nekk si ñoom de bëgg na dajeek champion boobee nga xam ne day doon nag combat bu doy waar waaye nag mbokk yi li nga xam ne nag moom mooy gàllankoor moom mooy problème mu technique ak li nga xam ne moom mooy enjeu médiatique yi ñu leen di laaj nag mbokk internet yi selon vous ban affiche ngeen yaakaar ni mën nañ koo tëgg ñi ngi xaar seeni réaction ci commentaire yi di leen jaajëfal bu baax a baax xam naa ni fii la ñuy tënkee li nga xam ne moo gën a fës ci ëttu yëglekaay yi ñu jaar nag ci suñu fait du jour mbokk yi suñu fait du jour mbokk yi tey dafa doon mbir moo xam ni dañ ko nemmeeku muy wàllu arnaque yi jëm ci wàllu mobile moo xam ci transfert yi lay doon ci yenn opérateurs yoo xam du ba leen tudd ñu nemmeeku ci nag ñàkkum sécurité boo xam ni doy na waar te yenn saa yi dafay lor gis nga nag am na benn réseau boo xam ni dañuy opérer mais li ñuy seet souvent mooy vulnérabilité système bi pour mën a jaar foofu nag di détourner alal ju takku yenn ci entreprise yi di ci doon ay victimes waaye nag yenn ci banques yi aussi di ci doon ay victimes loolu nag bu njëkk ba dañ ko daan dégg rek wala ñu koy gis ci film yi mais léegi nag doon na réalité parce que dafa doon des faits yoo xam ne dañuy xëy di jànkonteeg moom ba tax na foofu ca Géejawaay ñi ngi def nag enquête bu yaatu ngir mën a daaneel benn réseau boo xam ne dañoo njort ni ñoom rek seeni mbir yamalewuñu ko fii ci Sénégal waaye nag dañoo doon benn réseau de fraude international di opérer nag ci lépp mode opératoire lu dara nag lu dul exploitation ay puces moo tax dafa am solo ñu bàyyi xel bu baax a baax clients yi puces yi des fois gars yi mën nañ ci jaar di def ay ñaawteef loolu nag dañ ko nemmeeku ba tax na nag fi mu ne nii l'enquête bi tijji nañ ko mbokk yi fi mu ne nii su fekkee dem nañu ba nit ki sa propre puce boo xam ne yaa ko identifier sa bopp yor tous les codes nécessaires lépp lu nga xam ne mën na ko activer su fekkee loolu c'est confidentiel mën a def ba jaar ci lu mu mënti doon ba jot ci code boobu wala mu dugg ci sa compte sans sa approbation loolu laay laaj waaye nag tontu bi mbokk yi dafa leer muy lii nga xam ne moom mooy technologie dafa avancé ba lépp luy système rawatina nag système informatique dafay am ay failles yooyu nag la ñuy exploiter mbokk yi en général di agir yow sans sa consentement mu doon yoo xam ne da ngay jékki-jékki rek ñu woo la jox la nouvelle yow ci sa bopp mu doon yoo xam ne ça arrive et puis c'est récurrent dafa doon yoo xam ne ça da nga koy gis muy piraté nañu compte diw yóbbu nañu xaalisam piraté nañu compte email am jël nañu ay données exploité nañ ko à des fins négatives ak yeneen yoo xam ne ba ci chantage yi ngay gis ñu koy jànkonteel yenn saay day doon yenn failles yi nga xam ne dafay am ci yenn systèmes yi ci sécurité bu faible ba ci li nga xam ne mooy négligence ci yenn heure boo utiliser sa téléphone normalement da nga war a déconnecter tout ce qui est compte et éviter yenn sites yi nga xam ne dañ lay laaj des fois sa numéro téléphone wala boog sa numéro compte bancaire ngir mën la jox yenn information yi wala nga mën a am accès ci yenn site d'information ou bu mu mënti doon yooyu noonu c'est à éviter am na ci données yoo xam ni waruñu ko communiquer lu ci mel ni sa code yenn codes yi li tax ñu ne c'est des codes confidentiels mooy loo xam ni kenn waru koo communiquer mu doon nag loo xam ne luy secret la war a doon waaye mbokk yi kii nag benn waay la boo xam ni dañoo nemmeeku ni ay mouvement am dafa bëri ci wàllu transfert ou bien changer puce wala xel yu demee noonu ba tax na nag ñu soupçonné ko bi ñu amee soupçon ci moom ci la ñu commencé nag di ko bàyyi xel bi ñu koy bàyyi xel ci benn puce boo xam ni mi ngi ko doon changer te ki ko moom nag benn tubaab la mais soo dee xool dafa utiliser li nga xam ne moom mooy fausse carte d'identité tubaab boobu ngir mën a def li nga xam ne moom mooy changement boobu noonu te li mu ci jublu woon xam naa ne bu sotti woon day doon loo xam ni dégâts lay doon mais heureusement que ni gars yi am nañu vigilance bi ñu gisee turu waa ji xam ne amul correspondance ak ki nga xam ne moom moo ñëw di def activité bi ci la ñu commencé nag bàyyi xel waa ji ba niñ koy tegee loxo di ko jébbal yoon
mu doon nag waajoo xam ne bu ñu ko xoolee ràññee nañu ni moom dañ ko mësoon a téye ci xeet yu mel nii kon donc c'est pas sa première fois kon c'est un habitué des faits mu doon koo xam ni yàgg na ko def te yaakaar naa ne bu fekkoon peine bi ci war defoon nañ ko kon dootul génnaat di def la même chose ñuy bàyyiloo xel ñi nga xam ne ñooy consommateurs yi ñi nga xam ne ñooy utilisateurs yi ñu bàyyi xel bu baax ci yenn sites yi ñu bañ fa di dugal seen i numéro téléphone wala seen yenn codes yi. ñii nag seen xam-xam dafa kawe lépp loo xam ne rek tubaab bi mi ngi ko doon defar wala ñu baax ñi ñu ci woon di ko œuvre ñoom ñi ngi xool naka la ñuy fexee ba contourner système boobu noonu te en général dañ ciy arrivé moom moo dal li tout récemment ñi nga xam ne ñoom ñooy victime internet bi ci Kocc ak ñamu doon chantage ci ay affaire vidéo mu doon toujours rek des fuites yoo xam ne ay données la te dafay dem. te nee naa mbokk yi données yooyu mooy suñu faiblesse képp ku bëgg a jaar ci say mbir. te jaaru ko ci données yooyu yaakaar naa ne du la am à 100% mais képp ku jaar ci données yooyu jaar ko fa mu war a jaar yaakaar naa ne da am 100% risque nga ci sax ba mu vider sa compte wala boog mu dugal la ci ay yeneen loxoor yoo xam da ngay toog rek ñu jékki-jékki rek woosi la ci mbir moo xam ni yëgoo tinoo moo xam ci harcèlement téléphone lay doon ci sax usurpation d'identité mu doon yoo xam ne c'est des risques te lépp li koy waral en général mooy lii mooy sàggane say données kon mbokk yi ñu jaajëfal leen bu baax fii la ñuy daanelee waxtaan wi di leen jox rendez-vous incha allahu rabbi ci beneen numéro di jaajëfal ñëpp di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan yàlla mi nga xam ne moom jàmm te doyu ko dara mu tas ko ci àdduna bi yëpp ñu wopp yàlla fëgg seen bopp ba ñu dellu ci seen yitte waaye nag ñu nekk ci ay tolof tolof suñu borom teggi leen ko di leen xamal ni jàmbi ni sa ngëm toll rek la say nat di toll di jaajëfal ñëpp ci ànd bi ak kóolute bi am na ci ñoo xam ne bu waxtu wi jotee rek ñu bàyyi seen yitte duñu bàyyi xel waaye nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen ñaanal jàmm waa diaspora bi nag dénk nañ leen yàlla jaa ngeen jëf